Ndongolo family moom mi dina law di law wër adunia boo demee ba Angleterre maa nga dem ba Washington Ndongolo family day law non arrête ba ma ak saw su ndonga yaa ngi nii fan su ndonga yaa ngi nee fan su ndonga yaa ngi fee fan su ndonga yaa ngi fii fan su ndonga yaa ngi fu ne fan su ndonga yaa ngi fële di bége Ndongolo fan su ndongo day roy lu baax ñoom dañoo bëgg texe fan su ndongo day roy mag ñu baax ñoom dañoo bëggante ndongo way na mag ñu baax ñi fi nekkoon moom way na yonent be fan su ndongo day baax fan su ndongo day gore fan su ndongo day fonk yaay fan su ndongo day fonk baay fan su ndongo xamul ñistal moom day def ngir yàlla fan su ndongo dañoo bëggante fan su ndongo ñoom dañoo soppante fan su ndongo ñoom dañuy dimbalante ñoom dañuy jàppalante fan su ndongo maa ngi leen di digal moytu leen ma seytaane ndax àdduna bi fi mu toll nii baax dafee jafe te ñaar ñu ànd wala ñett mbaa ñeent noon yi duñu d'accord ngir yàlla sama xeet wi fonkal leen ma li ngeen doon te réew ma mag ñu baax ñi fi nekkoon ak mag ñu baax ñi fi ne tey royal ma ku si mel ni Maam Abdul Aziz Sy Dabakh mbaa ku si mel ni Maam Fallou Galas Laay mbaa ku si mel ni Baye Saliou Mbacké dem si yàlla jot na Ndongolo dem na Pa Abdou jooy na Maam Seex jooy na Fatou Ndongolo Njaay jooy na Papa Touba Njaay jooy na Bëgg Ndongo jooy na Jili Ndongolo jooy na Kanté Al Amin jooy na Nasru Karo jooy na Galaay Samb jooy na Abdoulaye Njaay jooy na Cheikh Diagne naar borom Mauritanie Cheikh Diagne jooy na waa Pikine jooy na waa adduna bi jooy nañ Talla Ñaa jooy na Jabu Fall jooy na waa Ndongolo famille jooy na Ndongolo dem na suñu waaja dem na Pa Abdou jooy na Géy Biisu jooy na Moussa Géy jooy na sama gaay jooy na nooy Ndongolo dem na Fatou Ndongolo jooy na Jili Ndongo jooy na Ndongolo famille jooy na